salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki seetaankat Annaba TV nuyuwaat ne leen ziaraat ne leen donc comme ni ngeen ko gisee ci titre bi tey dañuy jéem a créer lan mooy dañuy jéem a créer benn clé bootable donc balaa ñoo dugg ci leçon bi rek dañuy expliquer lan mooy clé bootable tamit ba pare clé bootable mbokk bi lu yomb la comprendre il suffit moom mooy loo xamante ne da nga koy utiliser pour installer machine wala pour installer benn logiciel wala pour def CD wala ay affaire yooyu noonu donc ñun suñ clé bootable bi ñuy ñëw defar ci biir vidéo bi day nekk boo xamante ne dañ koy utiliser pour installer li nga xam ne moom mooy Windows mun neen defar clé bootable boo xamante ne dañ ciy installer benn logiciel boo xamante ne boo dugalee clé bi rek logiciel bi day installer comme ni ngeen koy gisee ci clé orange yi ak clé expresso yi wala Tigo wala yeneen yu demee noonu ñun nag tey bi ñu soxla nii moom mooy clé bootable boo xamante ne day booter ordinateur donc logiciel bi ñuy utiliser moom mooy power user am na yeneen logiciel yu bari yu mën a def loolu ay Rufus ay yeneen yu demee noonu mais ñun bi ñuy utiliser tey tam gën a yomb mooy power user donc boo téléchargé power user lien bi mu ngi suuf vidéo bi automatiquement da ngay ñëw ci outil donc di nga gis créer un lecteur USB bootable donc boo ko kiiwee mu laaj la nga def ko nga taal power user comme administrateur donc ok aussi donc automatiquement taal neen power user comme administrateur clé bootable donc soo dugalee clé bi mu indil la clé bi fi mu ne nii man dugal naa clé bi yow tamit da ngay dugal clé donc dugal nga clé donc nga xëcc fichier bi ngay installé par exemple Windows 10 bi nii laa soxla dama koy xëcc ISO la quoi automatiquement oui ma xëcc ko donc comme ni ngeen ko gisee xëcc naa fichier bi automatiquement da ngay bës démarrer rek affaire bi commencé installer bootable bi donc dañuy bës démarrer bëgguma dagg dara ci vidéo yi pour ñëpp comprendre damay bës démarrer bàyyi affaire bi dem ba jeex pour ñu gis clé bootable parce que mun naa def vidéo bi vitesse mais dama koy bàyyi xam naa dina xaw a jël temps tuuti mais dama koy bàyyi rek mu jël dinaa du ñàkk nag ma dagg ci tuuti def ci ay vitesse mais ko xool leen démarrer boo ko démarrer dina laaj nga def ok mu formaté clé bi après mu dugal fichier bi donc instant bi mu ngi formaté USB bi après day dugal fichier bi incha allah kon ñu déglu rek te seetaan xool du muy demee. Comme ni ngeen ko gisee affaire bi mat na avec succès léegi mun nga installer sa machine wala sa kii mbokk bu fekkee vidéo bi jariñu nga ci partager vidéo abonné ci chaîne bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu